ci seen kanam ñooñu ñu ngi fi ne xujju jàkkaarloog ñun. waaye ba tey waxaataguñ. ci ginnaaw bi ñu rëgën négocier yenn. noo jàngatee yëf macha allah. waaw yëf yi ni mu demee mooy. question professionnelle. gone guy jàng dox. maanaam normalement. war nay def doxin wu normalu waaye bu demee ba nekk mag mu ne léng. maanaam normalement wërta dox di daanu. Macky Sall contrat bii Diomaye renégocié. mooy dernier contrat. waaw kon jàpp na ne wërta toll ci njàngum contrat gis nga boo jëlee yoonu murit seen première chantier. muy Diomaye Touba. boo demee ba ñuy signé contrat ba ak tëlëri. tëlëri daanaka lu ko neex la leen def. waaw te yoon lañ mujj parce que daa xam ne ñii dañuy doog a dugg ci lii. mu waaxu leen. waaw def ca lu ne. kon nit ki li muy doog a tàmbali sax mën nga ne expérience Diomaye maanaam mu waroon a def ab contrat. waaw Macky Sall di ko renégocier. mais Macky Sall mi def contrat fukki at ak ñaar. ba bi mu mujj a def. maanaam Diomaye miy jàng contrat moom normalement ci ñàkk expérience gi ñu koy wax ak lépp. moo ñëw tey léegi déglu li ma lay wax nii moo maanaam. contrat bi 400 et quelques milliards la. Diomaye bi mu ñëwee maanaam yokku ci dërëm. daa ñëw ne leen ñaata ngeen doon jaayee maanaam contrat bi nag mooy dañuy jël ndoxum géej gi. waaw filtré ko ba mu nekk ndoxum naan. waaw bu ñu ko filtré ba noppi nag maanaam dañ ne woon léegi par exemple bouteille bii Macky Sall da koo waxaaleeg naar yi 470 francs. dégg bi mu ñëwee ne leen ñaata ngeen waxtaan ak Macky Sall mu ne 470 mooy juróom-ñett fukki dërëm. ak juróom-ñaar daanaka. mu ne leen man 380 laay fay. naar yi nangu. loolu maanaam lañ waxoon ak Macky Sall ñu ne ko léegi nangu nan loolu. kon xam nga ne wàññi na njëgu ndox mi. benn mu ne leen léegi salaire yi nga xam ne ñooy doxal usine bi. ñaata ngeen waxante woon ak Macky Sall ñu ne ko 150 mégawatts. lañ waxante woon la ñuy togg parce que 150 mégawatts dana doy. Diomaye na leen da ngeen ci tegaat yeneen 150 mégawatts yoo xam ne da ngeen ma koy joxal Senelec. waaw gratuitement. maanaam loolu nekkaat beneen bénéfice boo xam ne am rawoon na. ñu ne ko waa d'accord na. mu ne leen léegi Macky Sall lan la leen waxoon moom la leen di fayee ñu ne ko xaalis bi foowu Arabie Saoudi moo ñu ko lebal. waaw léegi dañ ko waroon di fay par exemple at mu jot juróom fukki dërëm. Diomaye ne leen d'accord man at mu nekk. ñaar fukk ba ñaar fukk ak juróom laay fay. naar yi nangu. waaw mu ne leen léegi nan lañ leen waroon a fayee mu ne da ngeen di def bu at jotee ngeen fay mu ne déedéet du ma def noonu. lii ngeen di liggéey bénéfice bi muy génne. waaw maanaam ci ngeen di fay Arabie Saoudi. naar yi nangu. naar yi nangu. mu ne xanaa da nga ne naar yaa ngi nangu rek. waaw. mu ne leen léegi nag am na leneen. waaw mooy léegi usine bi. waaw Sénégal da ciy bokk. waaw 50. li Assane di wax 50-50 léegi nag naar yi da Sénégal fi mu ne ci usine boobu Sénégal daa dugg ci capital da cee bokk. waaw. comprendre daal ak yeneen yu ma kaaruwul yu bari sax daanaka. waaw maanaam nii la ko gars yi renégocier. lépp naar yi nangu nan naar yi moom xam naa ne ni ngi nangu rek. waaw léegi nag maanaam lii mooy wane ne kon njëgam Diomaye moom daa ñëw premier contrat. maanaam la jël di renégocier yi. waaw léegi bu doxee ba ca kanam. léegi buy négocier moom. waaw maam lan lay def. waaw macha allah. ah bu boobaa kon nag xanaa loo wane la loolu léegi nag maanaam beneen bi ma lay wax mooy. bi ñu ñëwee tamit fekk nañ Canal Plus rajo Sine. ak RFI. buñ boolee liñ daan fay ci impôt lépp maanaam téeméeri million la 100 millions. ñoom ñett ñëpp boo ko boolee. waaw 100 milliards 100 millions la 100 millions. ñu renégocier ko ba léegi boo leen boolee ñoom ñett li ñuy fay 5 milliards la. waaw dañ ko multiplier xanaa ñaar téeméeri yoon. liñ daan fay. wallaay waaw maanaam 100 millions lañ jël renégocier ko ba mu nekk 5 milliards. ci Abdourahmane Diouf tamit ministre de l'enseignement. parce que bu ñu nee ab dëkk buy développé li ñuy njëkk a xam mooy. maanaam njàng ma. bu ñu amuti boroom xam-xam amuñu dëkk. ku yori boroomi xam-xam am nga dëkk. Macky Sall ak état am da daan def at mu jot mu jël 40. enseignants waaw. da daan jël par at. Diomaye jël na juróomi téeméeri enseignants. waaw. dégg nga ci at mii dong. loo xam ni Macky defu ko. li fi Macky Sall jël ci 12 ans yëpp Diomaye jël na ko ci at mii. waaw. kon. kenn mësu koo gis. ñi toog naan ñii liggéeyu noo ñii xamunoo nangam danoo xamul li xew moo tax damay wax démb ma ne. su ma gisee Diomaye wala mu wóor ma ne dinaa wax ba Diomaye digg ma danaa ko ne. saa buñ ne laa sa
bilan. bi nga defal Sénégal. waaw soo jëkkee wut maa fi jëlee baasu français rek. waaw maanaam yow doo révolutionnaire. il faut ngay njëkk a wax ne leen. bilan français yi maa leen génne Sénégal. loolu mooy premier bilan parce que bu nu dugal ci. ab TER buy daw. BRT buy daw. stade buy tege. loolu bilan la xëy na de mais dëgg bilan mooy nga tëgg am réew ba mu doonum réew. waaw c'est vrai. waaw. jërëjëf waaye dama koy laaj démb sama benn nit bu ñëw ne ma wallaay nii laa ko waxe mu ne ma ci base français bi ñu fi génnee taxut ñu lekk taxut ñu naan. nañ dem jubóog FMI jubóog France ma ne ko est-ce que yow su ma la jëndaloon ab oto Land Cruiser tabaxal la kër jëndal la iPhone jox la passeport waaye nag damay wax ñépp ne leen sama jaam nga maa la moom. nga nangu ko léegi yow say xalaat maa koy xalaat maay décider ku ma xulool nga xuloog moom ku ma jubóol nga jubóog moom lépp yow man maay def lépp mu ne ma loolu du ma ko nangu ma ne ko nag loolu nga bëggal Sénégal mooy na jubóog France defal ko lépp waaye nag jaamu France lay doon bi topp ci gannaam loolu nag doon jaam bu riis doon gor su ñàkk a ko gën waaw dëgg la macha allah honorable Cheikh Bara Ndiaye